waaw waaw ñu ngi am l'entrée de Boylo le champion de sa génération Boylo mooy waaj a dugg si ndeysaan ànd ak ay mbokam nu fay aussi mbiro mat o Mara Dieng ak Mbay Ñing ndeysaan lambu ji suppeeku na ndeysaan Boylo ñëwaat na nu fay aussi le grand Abdou Tine moom mi nga xamante ne yaakaar naa toujours mu ngi ci staffu ki nga xamante ne moom mooy Boylo bu Ngoundiane ñu ngi am Mbay Ñing l'ancien lutteur le champion Boylo ànd na ak ñi nga xamante ne vraiment ay jàmbaar lañ ay kilifa lañ ndeysaan Boylo ñëw na ñu ngi gis aussi Diomaye mi nga xamante ne jër baatu Boylo la nous voyons aussi le champion Boylo ndeysaan Boylo li mu indi tey garaaw na kookoy Boylo Boylo mooy dugg si noonu Omar ci diggante Kairé ak Kati Junior combat bu ñëpp doon xaar ndeysaan ñu ngi lewato arbitre ba soufflé na Kati Junior Kairé am na Kati mooy angaan attaqué Kairé mu ngi attaqué Kairé li mu indi baax na waaw waaw Kairé Kati cokaas na sànni na ku waaye dalul waaye garde bi nga xamante ne moom la Kairé jël garde bu baax la parce que du am fi mu ko jaar du ko mën a door vraiment baax na Kairé li mu def baax na dafa war a jëli Kairé dafa war a jëli wala Kati moom moo war a dem Kati door na Kairé daa war a dem jëli Kairé daa war a dem jëli waaye Kati mu ngi door waaw waaw jàppante nañ waaw o leen waa Samel nag ndeysaan la mu ja neex na aca Kati aca Kairé Kati am na avertissement Kati door na am na benn avertissement Business Production ngi noonu moom moo woote Kati mu ngi door la mu xamoon naa ne dina yeex ñu ngi xeex Kati Kairé mu ngi gis ku yi nag waa Kairé borel Kati moom mooy dirigé actuellement
Kairé ak Kati ndeysaan Kairé jàppatul Kati jàpp na ñaari loxo yi waaye Kairé ndeysaan benn loxo bi moom moo jàpp waaw Kairé mën na ko génnewaat Kairé mën na ko génnewaat ñaari mbal yi nag am na li ñu dese xoolal Maliou Baye Fall ndeysaan ménageur de Kati moom nag ndeysaan mu ngi reetaan rek tey lamb ji ñaari ndaanan lañ daa mel ni Kairé daan na Kairé daan na Kati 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 Kairé daan na ko Kairé daan na ko wow Kairé daan na ko Kairé daan na lii bett na gaay yi Kairé daan na ko waa Kairé daan na ko Kairé daan na ko Kairé daan na ko Kairé daan na boy Kairé daan na Kati Kairé daan na aja Kairé waaw waaw Kairé dafa waaj Kairé dafa waaj Kairé daan na ko waaw waaw mu ngi dem na ci doomi ndeyam ndeysaan la ngi daanu yesi ba saame la ngi noon di daanu ndeysaan waa li taxaw bu ndeysaan kenn yaakaarul woon ne ndeysaan na kenn yaakaarul woon ne booy bi dina daan mën na daan kenn yaakaarul woon lii parce que yaakaaroon nañ ne booy bi dañu koy door boo yaa ngi daanu yesi tey Kairé ndeysaan ko koy Boy Lo mooy waaj a dus mi Boy Lo ngi noonu ndeysaan Boy Lo ngi noonu aja champion ko koy Boy Lo ndeysaan mu leen di xamal ne bépp mbër mu war a touche boo xasee ba dugg si taw bi commencé nañu dinañ ko jël ñu ngi wax ak yéen tamit ñu gis ci ko bu ngeen xasee ba yegg si taw bi Pam ñëw na ndeysaan Pam ñëw na ndeysaan kokoy Pam ndeysaan Pam ngi noonu ndeysaan ndeysaan doomu ndeyu Boy Lo barke Serigne Touba aja Pam aja Boy Lo ak ndeysaan Petit Sa Daro
ndeysaan oh champion bi ñëw na ndeysaan eh waay waaw waaw Yaro Ba da am forme aja Yaro ndox mi waay dimbale ma ngir yàlla aja Yaro Ba ñëw na ndeysaan koko Yaro Ba le champion de Touba Toul ñëw na Ngoundiane la première fois à Ngoundiane Yaro loo wax sant yàlla rek ca Yaro waaw lan moo la naqari ndeysaan boo yëfa des oh mais Yaro Ba forme bi nga indi nag ma ne forme bi nga indi nag xanaa te nga doon laqatu ah Yaro Ba mais Yaro Ba liggéey nga de koko Yaro Ba oh a Jambar grand combat bi nar naa neex ndeysaan Yaro lan moo waral feer yi pour lan ah jàpp si bu jeex ca Yaro ndeysaan aja Yaro aja Jambar aja ko Yaro Ba aja Yaro grand combat bi nar naa neex de li ma gis tey la ilaha illallah waa Touba Toul ay ceddo lañ yëfu ceddo lañ indi tey xoolal ma lii la ilaha illallah la ilaha lii garaaw na waa lii lan la nii cey kokoy Ciko aja Ciko ñi nga ngoog drapeau le capitaine drapeau Daouda Tine le capitaine de l'ASC Hann Fakhan nekk capitaine bi nga xamante ne yaakaar naa kenn dootul na table mbaa sax ñi lay nettali li nga xamante ne moom la def ci sport football au niveau de Ngoundiane kookoy Daouda Tine ànd ak ki nga xamante ne ndeysaan maa ngi gis Mbaye Faye le champion ndeysaan ànd ak aussi l'équipe de Hann Fakhan mayo baa ngi noonu ndeysaan ñu ngi présenté drapeau bi je vois mon père aussi Sagno Ngom mi nga xamante ne yaakaar naa moo nekk le nouveau président de l'ASC Hann Fakhan maa ngi gis aussi vraiment sama gars yi vraiment waa Ngoundiane Peulh yëpp équipe bu Hann Fakhan ñoom ñoo ànd ak ki nga xamante ne ndeysaan moom mooy Daouda Tine ñu ngi présenté aussi vraiment drapeau bi par Biram Ninga le capitaine Daouda Tine yaakaar naa drapeau bu ne jàll ci kenn bi sama taxaw fii jënd ko waaye nag lu bokk wala lu nekk moo la may fekk Daouda Tine doon na capitaine de Hann Fakhan lors de la 5e génération il a tout fait il a tout donné amul lu mu def façon bi bu nekk du doon façon match bu nekk jënd na ko ay façon réew yi nekk bu nekk ci tax Daouda Tine saa bu nekk ci match dugal bi ñu ne ana waa ji toll ni nit ñi waaye saa bu la laale nga xam ne doon danga dang saw na waaye danga dang ca yéen nga bëri naa foofu am tom maa ngi président Sagno Ngom ànd ak Samba Ndiaye Samba nag arbitre ba soufflé na doorante na ndeysaan Thiatou Samel Thiatou Samel arrière na door nañ ko mu arrière waaw noonu la buñ la tuuse da ngay génn saako yi pour foowe sa combat waaw noonu la ndeysaan buñ la tuuse da ngay génn saako yi bañ a foowe sa combat waaw noonu la caat ndeysaan Yaro Ba mooy waaj a tuus noonu ndeysaan combat business production grand combat bu am solo grand combat buy toj Yaro Ba
bu Touba Toul ak ki nga xamante mooy Boy Lo bu Ngoundiane fii ci stade municipal bu Ngoundiane ndeysaan combat bi nga xamante ne waa Business Production ñoom ñoo ko teg ndeysaan xaaral ma dem ci combat bale ma ñëwaat waaw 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 hey ndeysaan Koko Yaro ndeysaan waaw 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 ndeysaan ndeysaan Koko Yaro ndeysaan le champion ndeysaan Koko Yaro léegi nag tuus bi jeex na yàlla xam lu la neex doxale ñee dat waykat yi tëggkat tuus bi jeex na ngeen baal naa ko wasalaam arbitre bi soufflé waat na ndeysaan waaw waaw Abou Samel génne na ko am na avertissement Kokoy Modou Gning président di Teranga bu Ngoundiane mu ngi dugg si noonu ndeysaan waaw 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 lii mooy lamb lii mooy lamb waaw waaw fair play rek fair play waaw waaw lii mooy lamb waaw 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 ñoo ñooy waa mouvement Teranga président ziar naa la kontaan nga
ah sonn nga temps yi de dem ak tey ñaari drapeau loolu rëy na macha allah avec le mouvement Teranga bu Ngoundiane inshallah waaw ñoo ñooy waa xan fa xan ndeysaan je vois mon père Sagna Ngom ak le capitaine de la nouvelle génération le capitaine des 5 générations le grand joueur Daouda Tine ak aussi grand mas moom mi nga xamante ne ndeysaan du sonn du tay ay seen femme lañ ko noonu kokoy Boylo Boylo mi noonu ndeysaan kokoy Cheikh Faye Boylo ngi noonu Sarr mu ngi fayeeku mu gis ndeysaan
Boy Doundou Guiss loo yëg da am ni mu demee rek nu mu demee Doundou Guiss aca Doundou Guiss Doundou nu mu demee teelu ma xam ni daw du gaaw a kay mbarakis ndeysaan teeloo xam ne da am ni mu demee rek moo tax booy yëpp ma ndeysaan duma seen morom waaye doo seen morom da am ni mu waxoon nag lan la waxoon am na jaan bu ndaw bu waxoon ne waaw ku daan waa mus na waaw moom moo lay fay moo lay fayul waaw ndeysaan waa mbus naa kon waaw yaa fayul waa Ngunjaan bu ndaw bi na ñëw jaan bu ndaw bi na ñëw ndeysaan ngi noonu ndeysaan ndeysaan Yaro sumeeku na ndeysaan di waajal ndeysaan koko Yaro waaw ndeysaan nang waaw ca Yaro ak a doon champion masha Allah ndeysaan